بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. mbokk yi ñuy seetaan tey daara juñ leen di jébbal mooy daara Serigne Mame Mor Mbaye Cissé bu nekk ci Diourbel. daara ji nekk daara di Mouhabir tey mooy daara cosaan bi fii la Serigne Mame Mor Mbaye Cissé doon jàngale. daara ji nekk nag léegi daara ju yaatoo yaatu moo tax ñu war kaa def ñaari pàcc bii di première partie ci daara cosaan bii lay yem. deuxième partie bi dinañ ñëw ci daara yi nga xam ne ñoom ñoo sokkeekoo ci biir daara Serigne Mame Mor Mbaye Cissé te nekk ñoom ñëpp ci Diourbel. kon ñu ànd ak yéen xool daara Serigne Mame Mor Mbaye Cissé di daara cosaan bu am solo bi nga xam ne ay kilifa yu bari jaar nañ fi. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. fa idaa qadaytumus salaata fazkurullaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubikum fa izaa tuma'nantum fa aqiimus salaata inna as-salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa wa laa tahinuu fi ibtighaa'il qawm in takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna mina Allaahi maa laa yarjuun wa kaana Allaahu aliiman hakiimaa innaa anzalnaa ilayka al-kitaaba bil-haqqi litahkuma bayna an-naasi bimaa araaka Allaah wa laa takun lil-khaa'iniina khasiimaa wastaghfirillaah inna Allaaha kaana ghafuuran rahiimaa ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا نثيما يستخفون من الناس ولا يستعفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا صدق الله العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu te di leen ziar te man maa ngi tudd Makhtar Fall maa ngi dëkk Louga ci benn dëkk bu naan Paaleen ma Fall. waaw ñi ngi fii tey ci daara sëñ Mor Mbaye Cissé nekk ci liggéey bi sëñ bi tamit moom it féet li ñu fii ñu nekk fi di ko jàppale ci xale yi waaw fii moom mooy barab bi nga xam ne mooy barabu sëñ Mor fi mu nekkoon moom mooy barabam sëñ bi da koo yeesalaatoon nag bi mu ko yeesalee léegi nag féet li ñu fi waaw fii nag moom am na ay ñoo xam ne fi leen féete carrément am na ñoo xam ne tamit comme ci école bi lan nekk waaye vacances yi jamonoy vacances bi dañuy ñëw fi la ñuy féete ñoom it waaw am na ñoo xam ne comme am nañ fukki isib am na ñoo xam ne am na ci koo xam ne wàcc comme ñu wàcc teer suuf bi daal am ñoo xam ne tamit am na ay fukki isib ñii juróom-ñaari isib am ñoo xam ne dañuy doog a dal ñoom it mooy téere ijji yi nga gis nii tey ñi ko yor dañuy doog a dal. salaamaaleykum la Abdou Cissé maa sama daara Baye laa njëkkoon a nekk fii sama kër maam la am naa bi lu toll ak ñaari at sama kër Baye laa njëkkoon a nekk foofu moom yàgg naa fi daa jàngi alxuraan ba wët fii lu toll ak ñaari at laa fi def di jàngale xam nga alxuraan lañ fiy jàngale alxuraan ak wàllum mbind àlloon ak wàllu yar gi xam naa moom lañ fiy jàngale xam naa dooy xool lu toll ak fukk lu toll ak ñaar ko rek xam naa ñaar ko waaw di weesu loolu xam naa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare jiital ci nuyoo bi
Sëriñ Muntaxa xalifa général kulu murid di ñaan yàlla na ko suñu borom doole la yàggal doole ko wér ba ni mu yéenee liggéeyal sëñ bi mu liggéeyee ko ni mu soobee te ñu ànd ko moom. waaw ginnaaw bi li ngay laaj de barab bi fii dañ naan daara Sëriñ Mor Mbaye Cissé la te ci cosaan bàyyam sëñ Ndiasse moo ko sëñoon ci ndigal sëñ bi ci ndigal sëñ Touba comme niñ ko nettalee moom moo fi nekkoon moom sëñ Ndiasse ba jóge fi ci 45 ginnaaw bi nag sëñ Mor nekkaat fi xañ na sax ñi ngi ñëpp dañoo daa siiw ci sëñ Mor waaye sëñ Mor moom sosu ko waaye moo ko sos waaye barkeel ga moo tax mu siiw ci moom mel ne moom moo fi nekk. barab bi nag fii dañu fi jàngale alxuraan lañ fi jàngale maa bëri na ñu fi génne waaye alxuraan daal lañ fi jàngale jamono ji waaw am na ab lim ci ay jàngalekat yu fi nekk xaw nañoo sakkan am na kuñ naan Abdou Cissé ak Mokhtar Cissé ñoom ci jàngalekat yi lañ bokk ñoom ay doomi suñu bas lañ ñoom dañuy jàngale alxuraan di jàngale xam-xam bëri na ñeneen tamit ñu fi nekk waaw barab bi daal mi ngi nii ci gàttal daal loolu nañ ci amoon la ñuy wax ba am laaj bu ñuy laajaat ba xam waaw. am na ñu fi mokkale waaw comme ñeneen ngay seen ñuy bind ñoom kaamil la ñuy bind ñee ngay seen ñuy bind kaamil ñoom la ñoo mokkal bay bind kaamil waaw am na bu yàgg ba léegi moom am na ñu fi mokkale moom waaw bu yàgg ba léegi daal bañ ko sosee ba léegi daal jamono ñu ne am na ñu fi mokkale waaw bëri na ñu fi génne tamit waaw comme ni ñu ko nettalee ci taarix ñu déggee suñu kilifa di ko nettalee noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mu leen di nuyu sëriñ ci yéen ñi màgg yi teewaay si daara ji di leen sargal Assane ñang lañ koy wax na Sëriñ Mor Mbaye Cissé di jàngale alxuraan di jàng xam-xam di Sëriñ Muntaxa Cissé doon suñu Abdou Cissé waaw dem naa am lu mat fukki at ak ñaar waaw daanaka lu may jàngale ay fukk ak ñaar la ñuy yem ak fukk ak ñett fukk ak ñeent loolu la ñu wax damay xëy jàngale bu di séeréer ma dem jàng xam-xam ñëwaat àggale waat njàng alxuraan. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare bu baax di leen jox sama wàcc ñu ngi am jàmm bu baax alhamdulilah maa ngi tudd Mouhamed Seck 94 la waaw 94 am na 9 ans rek 9 ans juróom-ñeenti at waaw am naa 20 personnes rek ci lay toll 20 personnes alquran waaw. Sëriñ Amadou li joom la waaw ginnaaw bu ma la nuyoo di nuyu sunu kilifa gi la fi yabal muy sëñ Saliou Cheikh Abdoul Ahad di nuyu magam kilifaam di sunu kilifa sëriñ Sidi di nuyu sëñ Mountakha mi nga xam ne moo nuyu ñun ñëpp di ñaan yàlla bàyyi leen fi lu yàgg. di nuyu xalifa sëriñ Mbaye Sy Mansour ak xalifa yi ci Sénégal yëpp waaw di ñaan jàmm ci réew mi nawet bi ñu tàmbali yàlla na àgg ci jàmm yàlla na bokk ci nawet yi gën ci yéen masaam loolu yàlla mën na ko. li nga wax cosaanul daara ji nag daara yi sëñ Mor moom ñi ko dégg bari nanu cosaanam nag ci waajuram la tàmbalee ndax sëñ Mor kenn mënu koo tudd te tuddoo waajuram muy sëñ Ibrahima Cissé la waajuram tudd ñu gën koo xam ci Ndiasse moom. ñun waa Louga lañu bokk ñi gën a gàtt mooy suñ cosaan ci Afi Cissé waaw njooñi fii nag sëriñ bi nu fi indi ni mu fi indee ñëpp rek waaw sëriñ Touba daal la sunu maam doon xeeñtu bi mu ko xeeñtoo ba ñëw am lu mu gis ci moom xam ne mën naa nag moom liggéeyal yàlla ba ko sëñ bi xoolee tim xam ne kii tim am na lu ko yàlla dénk loo xam ne nii war naa mën a nekk di njëriñal jullit ñi boobu mu fekk muy jàngale moo doon métier ba mu ko seetee mu xam ne mën na ko lool waaw te ko daa def li wëcci laay fii kon sëñ bi moo ko fi sanc 14 la daara ji xam nga 1914 téeméeri atam feeta nan kon sëñ Mor baayam la nekkaloon ci ndigalul sëriñ Tuubaa mu sanc daara ji kàngam yu bari aw na fi du ma fi tudd kenn waaw ci personnalité yi chef religieux yi opérateur économique yëpp bari nan waaw ba yow ma ne daara ji bokk na ci yi nga xam ne moo gën a produire ñu ëpp maanaa ci réew mi waaw laa ci mën a cité bu dee ci opérateur économique yi mën naa la jox Alaaji Moustapha Seck ku ne xam na ko Dakar opérateur économique bu mag la aw na fi ak ñeneen ñu ko mag waaw bu dee mën naa cee cité Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp aw na fi waaw
sëriñ Moustapha mu sëñ Saliou aw na fi ci loxol sëñ Mor kon nag loolu mën na nu ëmbaale bu dee Daaru Mooti mën naa ne sëriñ Koso Gànnaar sëñ Mour aw bal andi woon na ko doomam ma bu dee Daaru Salaam mi sëñ Jiili mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mour Mamadou moo wax ne man bàyyam moo ko andi fi sëñ Mor aw na fi kon nga xam ne kon bàyyi ma ne yoonu murid wi li ci ëpp solo aw nañ ci daara ji waaw daara ji nag ni mu doon doxee moom da ko doon jàngale ngir yàlla ak yonent bi rek ku am sa doom ku bëgg a jàng indi mu di ko jàngal wërlu la dara laaju la dara ci loolu la àndoon nag sëñ Mor ba mu wàccub liggéey ñu denc ko fii sëñ Mor yi jël daara ji sëñ Mor nag ci leen xamee daara ji waaw ndax day jàmbaar lool moom ci la adduna bi bi xamee daara ji mu jël liggéey booba mosoo koo jox nit yi mu ne la weer nag ma jox nangam waaw wala àllarba nag ma jox nangam wala tool sangam ñoom daal da koo doon def fi sabilillah ci loolu la ñuy dox ba nëgë ni bi mu fi nekk ci loolu kilifa yu bari moo leen jàngal ba wàccub liggéey 88 waaw sëriñ Bassir mi nga xam ne mooy jàmbaaram bi mu jël ko moom itam liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ndax moom itam yokk na ko boo demee ba aéroport def na Touba def na fa daara ba saam loolu lépp nag ci ndimbalu sëñ Saliou la ndax foofu moo ko fa sancal ne ko yokkal ku yokkul yaa wàññi def na ko Porokhane sëñ Moussa Bassir joxoon na ko barab mu def ko fa muy sëñ Bassir mu liggéey fi liggéey bu rëy rëy njaareem gi di def na fa man ñetti daara këram boppam gee ak yeneen ak yeneen waaw kon nag nga xam ne kër sëñ Mor moom njàng mi nii rek la demee dañu ko doon def ngir yàlla ak yonent bi waaw loolu rek lay doxee defuñu internat amuñu lu ñuy laaj ndax dañ ko fay fekk ndoon loolu mënuñu ko ba yombul buñ ko bëggoon a soppi du mën a dem ndax loo xam ne 100 ans lii lay doxee mënoo ca dara waaw bu jombul boo dem ba carré sëy fi bopp sax feneen noonu noo ci bëgg a doxalee mën naa nekk waaye daara jàll lii mooy cosaanam Sëriñ Tuubaa moo ko sos awale ko ci loxol sunu maam sëñ Ibrahima Cissé ci ndigalam la ko sose mu yore ko ànd ko sunu waaju sëñ Mor ba mu ñëw ci loxol sëñ Bassirou ba ci sama loxo man mii loolu daal mooy cosaan ci gàttal kilifa yu bari personnalité tudde naa la ñu bari ñu feew waaw jàngalekat yi moom fi mu ne nii moom mat nan ñaar fukki nit fi ne bu ma soxla woon tey ji mën naa am ba ñetti junni wax dëgg yàlla waxtu ne man maa tëj man maa ko limité léegi ci juróomi téeméer yoo xam ne xam naa seen ndey xam seen i baay xam fan jóge waaye taamu nañ ko taamu goo xam ne bu ma ko ubbi woon dem ba ñeenti junni mën naa ko waaye espace boobu amatuma ko moo waral sax bi ñu waxee daara moderne yi ma kontaan ci moom ci loxol kii la nekk professeur sëñ Cheikh Gueye mi ma jort ne boobu bu noppee dana nu mën a dimbale ñenn ñi mën a féete foofu ndax dana amatul barab moo waral loolu waaw pay bitim ñi fiy jàngale am na ñoo am na ni soxna waaw ami soxla waaye nag ñun te amul leen faye ndax lii leen fi fekk waaw lii leen fekk ñi nga koo ci yor doomam daal te am xel xam ne am na lu ko war mu di ko def am na ñu ko xam man ko lànk am na ñu ko xam di ko def waaw waaye nag koo jox sa doom mu koy jàngal yow war nga kookee nga di ko nemmi ko war nga di ko dimbali war nga di ko jàppale waaw jafe-jafe yi moo di wàllu lekk ndax xam nga ko yor mbooloo mu toll noonu te defoo internat lu lay fay te tim commencé woon noonu gouvernement de man xaw ma lum nu maanaam dama koy wax na buuma ci ndax daara ji dafa bokk ci nga xam ne nii patriote yi jiitu ci dëkk ci réew mi man xaw ma soir bu nu jox ma gisuma ko waroon nañ ci dugal loxoom bu baax at mu jot mu am lu nu jox wala dund bu mënuy jox wala cantine yooyu ñuy def ci école yi ñu di ko def bu ko defee ba yalwaan mën a wàññi ko waaye buñ yalwaan rek buñ def nangam te ñun fi nu war a féete gisuñu ci dara waaw xiif bi moom mi ngi fi ndax dañuy yalwaan yi añ mënu mu leen dundal dañuy yalwaane reer saabu yi ñuy sangoo sax nday dem ci kër yi nday daara yooyu ñu leen koy may ak di leen jox ndox ñuy fóot kon nag bu ci état dugaloon ni mu war a def loxoom ñi nu jox seeni doom def ci leen war a def comme moom sëriñ bi nii la ko sampe woon sëñ Mor mënuñu koo soppi kenn ku ne xam ne weer wu ne am na lu la war nga yëkkati dara andi ko fi bu boobaa mën nañoo organiser ñi fiy jàngale ñu leen ciy jox ñu ciy fas seeni soxla di ci dimbaliku xale yi fiy jàngale ñu leen ciy taxaw ñi am di lekk jafe-jafe yi moom yaatu na moom waaw ci wàll gépp faju mitim jafe la waaw wax dëgg yàlla poste de santé yi ñu ngi ñuy jàppale waaye mënuñu lépp léeg-léeg ñu dem yéen am lan nu mën a jox léeg-léeg yéen amul day doon nekk jafe-jafe ci ñun wala ñu yóbbu hôpital ñu war a rajo wala def yoo xam ne nii xaalis bari lay laaj te amuñu ko waaw moom jafe-jafe kese moo fi ne moom wax dëgg yàlla duñ ko nëbb waaw wax dëgg yàlla weer wu ne su fekkoon ne weer wu ne 500000 am nanu ko daara ji du am problème ñiy jàngale nga xam ne lu dee kenn ko ne mën a yëkkati fukki junni jox li ci des nga jëndee ko ceeb ak diw di ci demee ndax du doy sax waaye nag dana démarrer waaw loolu de mën naa nekk mën ko mënoon am de weer wu ne 500000 den mën a dem waaw leen de mooy di am mbégte di leen ñaanal di ñaanal ñëpp rek di la xamal ni ñii ñu toogal
Ibrahima Dakusa bi journaliste la ASP bi nga nekk APS moom itam sëñ Mor a ko yar waaw moom am na lu bu juróom fi kat ci daara ji waxtu wane bi fi sëñ bi ne mi ngi fi mu koy yónni di ko liggéeyloo sëñ bi itam ci école yi état bi la doon jàngalee baayam doon wëllëreew sama baay kóllëre ko mu jàpp ko ci man moo tax bi état bi waxee affaire yi école yi modernisation yi te mu ëpp ma ci xam-xam dama ko wone ko yor ko ma topp sa ginnaaw mu ciy liggéey bu rafet waaw liggéey na ba à la traité bu fi ne bu loolu na ba ñoo koy àndal kee itam saak difu waajuram daal doon suñu wëllëreew bàyyi wëllëre woowee mu téew waaw moo tax ma woo ko waaw li may dolli daal mooy na état def li mu war a def ñi yore seen doom te ñuy def li mu war a def waaw ndax mënoo ko forcé ne ko nag ma andil waaye nag ku la jox nit boo ko joxee doomam am na lu la war nga wax ne boo mënee dara war nga ko bu fekkee baykat nga soo bayee war nga fa andi dugub soo dul baykat nga xam ne yaa ngi ci taax yi war nga weeru de nga yónnee dara bu ko defee benn jafe-jafe doom waaw bu loolu amoon rek ñu ngi ko séqal daal bu kenn ku defoon li nga war a def rek coow du am ñun yor seeni doom ak ñi yore réew mi man de gisuguma boog wala boog loxoy ñan ko teg man gisuma ko ndax man mbirum sëñ Mor mépp ci Sénégal maa ko yor loolu la yàlla dogal ndax ni ko sëñ Basiru yoroon daara yi ci Sénégal yëpp maa ko yor waaw waaye gisaguma daal nan war a tax waaye nag yàlla bàyyiwunu sëriñ bi bàyyiwunu waaw foofu daal la nu wéeru waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di nuyu di leen dalal jàmm ci daara ji di leen masawu coono bi ngeen daj ba ñëw fi di leen ñaanal sunu borom nga xamal ne sama toogaay fii li may war a njëkk a préciser mooy toogalu moo fi daara projet d'appui à la modernisation des daara mais daara yi sëñ Mor Mbaye Cissé laa fi toogal daara ji nag dañuy liggéey ak projet d'appui à la modernisation des daara bi nga xam ne gouvernement du Sénégal dafa bëgg a yokk li ñuy wax ci tubaab offre éducative la xalaat ne war nañu moderniser les daara ba nga xam ne bii Sénégalais bu nekk la nga bëgg sa doom jàng ko mu fexe ba defal la daara joo xam ne di nga ko fa mën a jàng mu ne kon école yi ma amoon naa ci yokk ginnaaw diine waa Sénégal dañ koo bëgg naa ci yokk école yoo xam ne dina jàngale diine dina jàngale ni ngay jaamoo yàlla jàngal la alxuraan jàngal la arab jàngal la xam-xami jamono jàngal la it njàng moo xam ne boo ci jógee di nga am métier ñu def ko ci anam yoo xam ne yi jàpp nañ ne bu ñu yàlla dimbalee ba mu dox yalwaan mi bu fi jógee wut complètement dina wàññeeku bu baax a baax a baax def naa ne yéene gouvernement du Sénégal yi fi jaar yëpp te tàmbalee ko ca Abdou Diouf ba suñu jëm jonni tey ji loolu moo indi projet d'appui à la modernisation des daara bi ñu ñëwee fii ci région de Diourbel nag comme suñu daara ji daara cosaan la comme ni la ko sëñ bi leerala léegi ñu boole ko ci daara yi mais à titre privé donc am na fay daara publique am na gouvernement bi ñoo koy saytul seen bopp mais daara yu mel ni daara cosaan yi ñun dañuy bàyyee suñu daara dimbale ñu ci tabaxal ñu ak lu ñu mën a dimbalee su ko defee nag ñun ñu seet nu ñuy doxale daara jooju programme bi nga xam ne moom la gouvernement di tëral nga xam ne daara moderne yëpp ñoo koy bokk ñu koy jàngale voilà non public dañ cee bokk waaye nag buñ ci yeggee incha allah ba ñuy démarrer dafay am un programme national ñu koy jàngale sur l'étendue du territoire loolu mooy maye xale yi mën a defandoo examen ak ñeneen seen mënoom nattangoo yi newoon ci école yi ñu xamoon appui boobu nag man yëgaguma ko waaw xam naa nag bi réunion bi ma mujjee dem daal waa daara inspection des daara ñëwoon na fi mais dañoo xamoon ne projet bi dafa accuser un retard ba yàlla dogal na sax négocier nañu avec les partenaires bañ may ñu un prolongement jusqu'au mois de décembre ñu ngi yaakaar na xëy na entrepreneur dinañ baral seen liggéey ba bala ñuy yegg ci échéance boobu daara ji pare ñu mën koo réceptionner waaye ñun suñu wet li ci war yëpp ci travail administratif def nañ ko waxtaan ak population yi di waxtaan ak entrepreneur bi luñ ci mën daal ci jàppale projet pour mu dox ñoo ngi def parce que projet la bu ñu rafetlu. Bismillahir Rahmanir Rahim Ar-Rahman Allamal Qur'an Khalaqal Insan Allamahul Bayan As-Samsu wal Qamaru bihusban wan najmi was sajaru yasjudan was samaa rafa'aha wa wada'al mizan alla tataghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tuqsirul mizan wal arda wada'aha lil-anam fiha fakihatun
والأكمام والحبز العرف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق